dañ leen ak jàmm ci seen chaîne Naba TV chaîne bi leen di jox tutoriel saa bu nekk mbokk yi ba tey ci ni cours WordPress kon tey lañuy dugg ci installer yi nga xam ne yooyu lañ war a installer pour démarrer WordPress comme niñ ko waxee woon dañuy travailler en local donc liggéeyuñ ci biir web bi donc dañuy soxla ab logiciel boo xamante ne moom moo ñu permettre ñu mën a travailler en local ñaareel ba tam dañuy soxla fichier yi nga xam ne moom mooy fichier WordPress yi donc loolu yëpp tey moom la ñuy def ci biir vidéo yi kon pour démarrer WordPress avec en local looy njëkk a def moom mooy télécharger yi nga xam ne moom la ñuy télécharger ci vidéo bi ngeen xool ko bu baax a baax automatiquement kon dañuy dugg ci biir suñu navigateur donc automatiquement bi ñuy njëkk a télécharger moom mooy XAMPP serveur comme ni ngeen koy gisee nii XAMPP serveur bindal XAMPP ba mu mat comme ni ngeen koy gisee nii site bi dinañ leen ko bàyyil ci suuf lien bi ci description bi donc boo bindee XAMPP di nga gis page bi automatiquement fii nii voilà bu fekkente ne yaa xool ban ordinateur nga yor bu fekkente ne Windows nga yor mën nga utiliser XAMPP bii nii fekkente ne Linux nga yor système Linux mën nga utiliser XAMPP bii nii fekkente ne Mac nga yor Mac OS mën nga utiliser XAMPP bi automatiquement boo ci bës rek daf lay yóbbu ci beneen page téléchargement bi démarrer automatiquement ci suuf comme ni ngeen koy gisee nii le téléchargement démarre automatiquement sinon cliquez ici su fekkente ne téléchargement bi démarré wul mën nga bës fii nii donc comme ni ngeen koy gisee nii téléchargement baa ngi nii di dem mu ngi téléchargé wu waaw man téléchargé naa ko ba pare moo tax duma ko bàyyi mu téléchargé mais en attendant damay téléchargé waat beneen fichier bi nga xam ne dañ koy soxla bàyyi waale en attendant téléchargement bi dem mun na am sax mu mat balaa ñuy pare donc beneen fichier bi ñu soxla tamit moom mooy fichier WordPress comme niñ ko xamee woon ci introduction yi waxoon ne leen am na wordpress.org ak wordpress.com donc différence bi mu ngi ñëw fii lay ñëw leeray cette fois ci ñun soxlawuñ wordpress.com soo liggéeyee ci wordpress.org ba pare di nga mën a comprendre lan mooy wordpress.com incha allah di nga ci mën a liggéey heure bu la neexee mais ñun liñ soxla wordpress.org lañ soxla kon ci biir lien bi bindal wordpress.org donc automatiquement daf lay générer benn page bii nii ngeen di gis automatiquement donc comme ni nga koy gisee nii anglais la su fekkente ne français nga ko bëgg da ngay ñëw fii nii ci avant lien bi nga def fr point comme ni nga koy gisee fr point comme ça mu dellu nekk français automatiquement wala sax tegaloon na la benn lien ci suuf boo xamante ne moom moo lay yóbbu lien français WordPress bi comme ni nga koy gisee lien baa nii pour nga def ko français donc loolu lu mu lay permettre mooy boo télécharger fichier WordPress yi automatiquement lépp français lay doon naka noonu su fekkente ne tamit arabe nga ko bëggee woon ci suuf lien bi ngay ñëw toujours arabe seen extension bi su ma jumul ar la donc ar point wordpress donc automatiquement comme ni ngeen koy gisee nii arabe baa ngi nii donc lépp loo téléchargé kon ci fichier WordPress bi day nekk li nga xam ne mooy langue arabe ngay liggéeyee donc voilà ñun français lañ bëgg a liggéeyee seen WordPress donc comme ni nga koy gisee nii fii di nga fi gis benn lien bind obtenir WordPress donc foofu ngay bës pour mu télécharger li nga xam ne moom mooy fichier WordPress donc comme ni nga koy gisee nii fichier baa ngi nii foofu fii ngay bës télécharger WordPress automatiquement fichier bi commencé télécharger donc comme ñaar yi nga xam ne yooyu lañ soxla pour télécharger ñoo ngi nii di télécharger suñu paree dañuy installer benn bi dañuy installer fichier bi ci benn ci benn emplacement boo xamante ne moom la ñuy soxla ginnaaw buñ paree ci téléchargement bi mais comme yow sa téléchargement mu ngi dem bàyyi ko mu dem ba mat man sama téléchargement mat na donc damay annuler télécharger woon naa ko ba pare donc bu télécharger ba pare lii ngay gis comme ni nga koy gisee nii lii installation bi yomb na kii installation bi da ngay cliquer deux fois ci kii bi da ngay cliquer deux fois ci icône logiciel bi après nga autoriser ko pour ordinateur bi mën koo jël donc nga def oui nga autoriser ko automatiquement li nga gis interface installation comme ni ñuy installation n'importe quel logiciel yeneen ak yeneen loolu lañ ci installé amul benn mbir boo xamante ne moom moo fi garaawal moo fi doy waar donc automatiquement comme ni nga koy dina indil lii nga bës ok voilà donc next toujours next voilà donc emplacement bii nii ngay soxla ci ban fan la sa fichier XAMPP di installé wu donc ci disque local
XAMPP donc si disque local bi nga koy installer su fekkente ne nga ko bëgg a installer si beneen emplacement mën nga bës fii nga installer ko si beneen emplacement mais man li ma la suggéré nga bàyyi ko si emplacement bi li nga xam ne moom lañ la suggéré donc automatiquement next voilà donc comme ni ngeen koy gisee ni man dama amoon foofu noonu fichier XAMPP dama amoon foofu benn fichier XAMPP boo xamante ne moom laa installé woon si emplacement boobu donc loolu moo tax du ma mën a installer beneen XAMPP donc automatiquement damay changer tour bi rek pour mu mën a am beneen XAMPP comme ni ngeen koy gisee nii mais yow boo ñëwee bul changer yow defal next rek dina kii parce que man dama amoon beneen fichier XAMPP boo xamante ne moom laa fa installé woon moo tax mu day am dafay nduroo quoi te ñaari tour yi waruñ nduroo loolu moo tax donc automatiquement next voilà next boo installation bi jeex na daf lay indil seen page web donc comme ni ngeen koy gisee nii next welcome voilà donc mu ngi installé li nga xam ne moom mooy XAMPP bi en attendant ñu xoolaale fichier WordPress bi ba xam fan la toll comme ni ngeen koy gisee nii fichier WordPress moom tamit mat na xaaral ma copier ko indi ko si bureau bi donc fichier WordPress baa ngi nii mat na automatiquement moom tamit ma tegaale ko en attendant si bureau bi comme ni ngeen gisee nii fichier logiciel XAMPP bi nga xam ne moom moo ñuy permettre ñu mën a defar seen serveur ak yu demee noonu moom moo nekk di installé wu nii li ngay njëkk a def mooy lii nag comme ni ma la koy waxee li nga xam ne moom ngay njëkk a def pour utiliser benn CMS en local lii ngay def voilà donc nañuy xaar rek logiciel bi installé wu du ñu dagg dara ci vidéo bi comme ça ñu gis lépp loo xamante ne moom mooy jaar ci suuf incha allah. voilà comme ni ngeen koy gisee nii installation bi mat na bu matee automatiquement jarul ngay taal décocher foofu noonu nga finish voilà comme suñu fichier WordPress bi tamit aussi fichier bi li ngay njëkk a def moom tamit fexeel nga am WinRAR comme ça nga mën a dézipper fichier bi nga xam ne dañ ko zipper WinRAR dinaa leen tegal lien am ci suuf vidéo bi incha allah. donc damay extraire directement fichier WordPress bi ci sama bureau directement fichier bi léegi fichier bi nag laa soxla léegi fichier bi xool leen bu baax après incha allah dinañ expliquer ci vidéo bi di ñëw naka la ñuy activer fichier beeg yooyu noonu mais li ñuy def ci vidéo bi rek ci yam ci moom mooy fichier bi fan lañ ko war a déplacer ginnaaw bi ñu ko extraire ba pare ginnaaw bi ñu extraire ba pare fichier baa ngi nii donc dañ koy copier. wala ñu couper ko sax benn yoon couper CTRL X wala CTRL C ko pour couper gis nga couper bii la ñuy def pour jëlee ko fii dem ci biir document yi fi nga xam ne foofu la ñu installé woon si ni XAMPP foofu la ñuy seet man sama XAMPP disque local C laa ko installé woon mu nekkoon XAMPP 1 yéen a ngi fàttali bu baax XAMPP 1 voilà léegi nag su ma duggee si biir fichier XAMPP 1 damay seet htdocs fichier bi ñu tuddee htdocs mu ngi nii. donc foofu laay ñëw fichier bi ñu tuddee htdocs foofu laay ñëw coller li nga xam ne foofu laa copier woon fichier WordPress donc foofu laa koy coller automatiquement fichier baa ngi nii foofu laa koy coller voilà donc pour l'instant nañ defagum lii vidéo bi di ñëw dinañ gën a leeral li nga xam ne loolu lañ defagum moom mooy lan à bientôt.